ont réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Et que les avocats qui en avaient eu accès, asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi waa parti synergie pour un développement durable SDD yoonu naataange responsable des partis alliés waa Benno Bokk Yaakaar suñu mbokku presse bi suñuy xarit suñuy àndandoo maa leen di nuyu comme noo leen ko xamee réew mi fu mu toll yaakaar naa ne képp ku nga xam ne toog nga bañ a wax rek ah dese ngaa bëgg réew mi te yonente bi moo ne xubbul watani minal imani bëgg sa réew si jaamu yàlla la bokk looloo waral tey ñu woote ndaje bu mel nii waaye tout d'abord lu may njëkk a def mooy remercier leen pour seen déplacement boo leen def mais ñi ngi féliciter également équipe nationale U20 nga xam ne gulet ñu jël Coupe d'Afrique des Nations ci catégorie boobu loolu waral ba Sénégal am ñeenti yoon ndam fii ci diwaani Afrique te loolu aussi wax dëgg yàlla ñu ne tombé waral ay gaaf waaye son excellence le président de la république xaw ma kub jigul mais jig na waa Sénégal den bëgg également profito ci occasion bi pour remercier son excellence le président de la république Macky Sall nga xam ne tournée économique bu mu def dans la région de Sédhiou ñun waa région de Sédhiou ñu ngi ko ci sant bu baax ndaxte jël na lu toll ci ñeenti téeméeri milliards yoo xam ne dañ ko prévoir pour ay investissement waaye également président de la République Macky Sall lu mu jot a def dans la région de Sédhiou ah gulet mu fay am ñëpp gis neen hôpital bu nga xam ne inauguré neen ko mu tudd hôpital Amadou Tidiane Ba de Sédhiou waaye pont Marsassoumbi également nga xam ne ñun ñii suñ bëggoon dem Sédhiou wax dëgg yàlla problème la leen doon jànkonteel également centre de formation en foresterie bu Bunkiling ak yeneen travaux yu nga xam ne lancé woon na ko mais surtout ñun waa département de Goudomp également dañu gërëm son excellence le président de la république Macky Sall parce que lancé na travaux la boucle di Pakao waaye surtout projet bu am importance bu nga xam ne moom nee na dina ko réaliser mooy pont wu Témento Bambali te xam ne département de Goudomp ñun pratiquement suñ doon dem ci capitale régionale bii di Sédhiou dañu obligé jaar traverser beneen région Ziguinchor wala traverser Kolda donc loolu rek war na tax département de Goudomp région de Sédhiou ñëpp votel son excellence le président de la république Macky Sall son excellence le président de la république Macky Sall également lancé na Promoville dans le département de Goudomp dans la capitale départementale maanaam ci Goudomp commune waaye également la maison de la jeunesse et de la citoyenneté donc président Macky Sall wax dëgg yàlla ku jara gërëm la ku jara jaajëfal la looloo waral ñuy profité ci occasion bi di gërëm suñuy responsable bu région de Sédhiou nga xam ne son excellence le président de la République Macky Sall bi muy ñëw le 27 dernier ñëpp gis neen accueil bu exceptionnel bu nga xam ne population de la région de Sédhiou
accueillir neen ko c'est l'occasion di féliciter membre parti Synergie pour un développement durable SDD yoonu naataange nga xam ne si accueil boobu daanaka lu ëpp 20 000 nit mobiliser neen ko c'est l'occasion di s'il vous plaît waaw mais jégal leen ñu ba ñu pare c'est l'occasion ñu remercier ñu féliciter suñuy responsable bu département de Goudomp nga xam ne 2 jours après président ñëw na waaye également den génn ñu tertu ko waaye son excellence le président de la République Macky Sall daf ko jar également ndax lu mu def dans la région de Sédhiou dans le département de Goudomp wax dëgg yàlla bu indépendance amee ba tey kenn mësu ko gis ñu ngi koy sant di ko gërëm maintenant su ñëwee ci mbirum politique ñëpp gis nañ ne dafa am lu ñuy wax une poignée de leaders politiques non patriotes ñi nga xam ne dañu wooyee seen bopp patriote mais nu ñuy taxawee du taxawaayu patriote ñooñu nga xam ne dañu salfaañoo suñuy institution di woo nit ñi ci naka sudul noonu di yëkkati jeunesse bi di dóor doom làq doom loolu mooy lan ñoom au moment où ñuy woo doomu jàmbur yi naan leen génn dem xeex ak nit ñi am na sax Ousmane Sonko laa bëgg a wax lu mu wax lu gën a grave mooy lan fu muy ne ku dee sa yaay juraat xam nga ne kooku ku respecté jigéen wax dëgg yàlla genre discours yooyu doo ko tenir ku respecté doomu aadama genre discours yooyu du discours bu responsable yàlla moo ne wala xat karam naa bani aadama yàlla dafa fonk doomu aadama dee nag yàllaa ko yor kullu nafsin saa xatal mawte mais doo woo nit ñi naan leen dem leen xaru ji dem leen dee déedéet loolu kenn du ko nangu te yéen jeunesse bi bañ leen ko bu leen kenn dugal ci naka sudul noonu te ñun taxaw neen pour faire face képp ku nga xam ne yaakaar nga ne réew mi yaa ko moom yaa ngi nax sa bopp réew mi Sénégal ñun ñëpp ko bokk benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar wax dëgg yàlla Sénégal képp ku fi ñëw xam ne ñun réewum démocratie leen démocratie moo tax de Senghor en passant par Abdou Diouf Ablaye Wade ba si son excellence le président de la République Macky Sall ñëpp gis nañ ne wax dëgg yàlla opposition ak pouvoir dafa yàgg am opposition maître Wade ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla opposant bu amoon doole la waaye musul toll si lu Ousmane Sonko di woote nii wax dëgg yàlla loolu nag ñun ñu ngi demander à ce que état bi mu jël ses responsabilités parce que kenn nit bëgg a yor réew mi di def naka sudul noonu wax dëgg yàlla président de la république ñun luñ koy ñaan sax mooy que kooku neen ko jàpp ñu arrêté ko parce que lu muy def dara du si yoon nit ki xanaa da ngay gumba nga bañ a gis wax dëgg yàlla président de la république réalisation yu am solo yu nga xam ne mu ngi ko fi def Sénégal waaye nag fekkee ne yow leneen la tax a jóg réew mi taxulaa jóg waaye say intérêt personnel say désir personnel moo la tax a jóg ba tax ngay woo ndaw ñi ci naka sudul noonu loolu yaakaar naa ne ñëpp war a jóg taxaw Ousmane Sonko damay fàttali ne bés bu muy dem seeti soxna Adji Sarr di marché wu ji guddi
tàgguwul kenn tàgguwul ay soxnaam tàgguwul waa partem tàgguwul président Macky Sall n'est-ce pas tàgguwul ay mbokkam yaakaar naa ne su doon tàggu woon ñooñu leen ko ne ah Ousmane Sonko comme yow leader nga wax dëgg yàlla guddi na mun nga xaar ba bër set sax nga dem waaye comme yooyu yëpp fekk ko si kon na assumer bu mi ont réussi un taux de recouvrement plus que Et que satisfaisant. les avocats qui en avaient eu accès, en avaient eu accès